Assalamu alaikum, sama gay c'est Umzo TV officiel technologie en wolof nuy na les jarlen di len jajeful bu baakha bax di la wax rek comme d'habitude yaangi doge tom ci scène bi wala ci vidéo bi invité na la nga abonné te nga baskal notification bi ndax ngay man di res far ay yeneeni vidéo ay yeneeni astuces yu bari bari plus astuces mi ngi ñew ndax nga ko man res far batay dañuy ñew andil len benen astuce ay fonctionnalité yu xamantene seen amna batay ci WhatsApp rek ñu ñew partagerante ak yeen fonctionnalité WhatsApp yoyu boko bëgge xam da ngay sétane vidéo bi début à la fin nga mëna comprendre astuce yi len ci expliquer yépp xamantene seen amna ci ay sewso ay secret yu bëré bëré ci biir WhatsApp bi ñu dugg suñu WhatsApp légui buñ duggé suñu WhatsApp ni par exemple ñu génn ni wala ñu duggal ci WhatsApp ni bu duggé sun WhatsApp ni par exemple bu duggé sun WhatsApp ni bo done appé message bi ni pour tont nit ki ni pour emoji ni nga am bok ci bëgg envoyer bo ci daan ñëw ni do gisi mais légui bo ñëw bo bëssé fi ci plus bi par exemple ñu wan la ni bu bëssé ni ci plus bi da ngay dati manam am yenen d'autres emoji xamantene si na day wone fi bu jëk 3-4 rek la WhatsApp mayon mais légui bo ñëwé fi dang fi fekk bossé plus bi da ngay mëna am icône yépp emoji yépp dang kay dati manam bo ci bëgg envoyer rek bo ci cliquer dang kay dati envoyer facilement si bo bossé rek dang kay si mëna envoyer facilement mu dati dem voilà sun deuxième astuce mo nekk lan bo bëggona capturer message yi ngay envoyer technique yi nga bëkk capturer te bëggoon nobi feñala moy nobi ci kaw Umzo TV officiel bi te bëggoo mu feñale lool très facile si yetu 14 bi ni si fles bi ni à gauche fofu ngay appelon ñu duggal si bu cliquer si fles bi ni appelon nga mel ko xëc dem suuf automatiquement day daati masqué noir bi quoi bo xoolee discussion rek la lay andil fofu du la andil fofu dara day daati mana masqué noir bi kenn du gis noir bi voilà sun deuxième astuce mo nekk troisième astuce bokk mo nekk ni bo bëggé bind xamanteni ci né bind nga bind écriture bi masiskil dong lay doon ñu nekk minuscule bo xol li minuscule la légui da ngay ñëw ci fles bi ni di sensé masiskil ak minuscule bi légui dang koy bëss 2 fois boko bëssé 3 fois ni li nga bind lépp di nga masiskil lay doon quoi li nga bind lépp masiskil lay doon boko bëssé 2 fois jap 3 ngay bind lépp massage kay lay doon du laaj ngay sensé ka sensé waat quoi voilà c'est par kana gaay assist bi leer na di len wax way len tay abonné tay partager te xamné yenen d'autres assist plus ta assist da ngeen ko jot ci scène bi inshallah di len wax rek ngeen way di abonné tay partager tay liker vidéo yi baax ba ndax mo ni may doolé ya ngeen def la prochaine vidéo inshallah.